est-ce que mos ngaa xam lan moo tax kaaba gi ñu koy muuree couleur bu noir te pourtant bu ñu demee ci histoire daan nañ ko muuree couleur bu verte jaune ak blanc. donc lan moo waral couleur bu noir bi reste ci bu fekkee ci charia nag amul fenn foo xamante ne wax nañ ne par la force kaaba gi dañ koy muuree couleur bu noir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan dee leen sol yére yoo xamante ne couleur bi dafa weex parce que couleur bu weex bokk na ci couleur yi nga xamante ne ñoo gën ci couleur yi même aussi bu fekkee ne seeni néew génn nañ àdduna dee leen sàngee mbalaan mu weex mais nag bu ngeen déggee bien sûr dafa wax ne couleur bu weex bokk na ci couleur yi gën ci couleur yi mais nag waxul ne couleur bu weex moo gën ci couleur yi. bu ñu jëlee ci Buxaari ak Muslim Abaara wax na ne mas naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul yére bu xonq maanaam yére bu rouge mais nag wax na ne bi mu ko gisee mas ta gis lu taaroo noonu ci àdduna. bu ñu jëlee ci Muslim wax na ne bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam conquérir na Makkatal Mukarrama kaala gi nga xamante ne moo nekkoon ci bopp bi couleur bu noir la woon. bu ñu jëlee ci imam Ahmad wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yebal saxaaba bii nii di Amr ibnul As pour mu dem guerre mais nag drapeau bi nga xamante ne moom la ko takkaloon couleur bu noir la woon. bu ñu jëlee ci Musnad Dalsaani yi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi yoroon na drapeau bu noir. xalifa yi nga xamante ne aussi ñoo doon yonent bi daan nañ utiliser couleur yëpp moo xam vert jaune rouge wala yeneen couleur moo xam yëre yi ñuy sol moo xam kaala yi nga xamante ne moom la ñuy muuroo moo xam aussi drapeau yi nga xamante ne moom lañ doon takk. donc couleur bu noir bi nga xamante ne moom lañ muuree kaaba gi jotewul dara ak charia maanaam amul fenn foo xamante ne charia wax na ne nañuy muuree kaaba gi couleur bu noir laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ak bi nga xamante ne yonent bi jóge na fi aussi kaaba gi daan nañ ko muuree couleur yu bari. bu ñu jëlee ci xaafis ibnul xaajar ci téeréem bi nga xamante ne moo di al arzaqi wala al fath wax na ne kaaba gi daan nañ ko muuree couleur bu weex couleur bu ñuul couleur bu mboq mooy jaune ak couleur bu verte ak yeneen i couleur avant al nasir al abbasi di yegsi bi nga xamante ne yegsi na nag couleur bi nga xamante ne moom la njëkk a utiliser wax nañ ne couleur bu verte la ginnaaw loolu mu utiliser couleur bu noir couleur boobu nag moo yegsi ba ci suñu jamono tey gi ngeen di gis kaaba gi ñu koy muuree couleur bu noir mais nag bu fekkee ci charia amul fenn foo xamante ne préciser nañ ne kaaba gi dañ ko war a muuree couleur bu noir wala couleur bu blanc wala yeneen couleur. benn question rek laa lay posé ci commentaire bi mooy est-ce que jamono yonent bi kaaba gi dafa weexoon wala dafa ñuuloon wala dafa vertoon wala dafa jauneoon réponse bi maa ngi koy xaar bien sûr ci commentaire bi. vidéo bi la ñu ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Nabi Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Nabi Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la
contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi.